yéen journalistes yi xaw ma journaliste xaw ma souvent du ma leen bëgg wax ay journalistes parce que man damay ne la plupart yaa ma gën a xam ay nit dëgër fit lañu rek ubbi seen i ay site mais ku jàng journalisme dëgg day xam lu baax ak lu bon lu ñu war a teg si internet lu ñu war a teg si télé ak lu ñu war a jàllale si rajo loo xam te boo jàllalee si rajo wala nga jàllale ko si télé ñëppay def nii seen gémmiñ loolu waroo ko jàllale. science sans conscience n'est que ruine de l'âme maanaam ñun dañoo judd rek ñu jox ñu tama ñu koy tëggee boor bu ne te xamal lu ñu lan la tama war a mën a jàngale en même pas 20 ans technologie dugg suñu réew ëpp ñu doole ba xamuñu nan lañ ci war a taxawee loolu tey moo tax waa ji ne woon xàmmeetuma journaliste ak journaliste animateur ak animateur. donc ma ñëwoon rek ne léegi laa dugg sama kër sax amul sax 15 minutes mais dama ni faaw ma def live bi parce que am na lu ñuy jot a gis depuis si ngoon ba léegi ci réseaux sociaux yi muy ñu ne teg nañu Ahmed Cisse loxo mu ngi police garde à vue nii laa ko gisee comme ni ngeen ko gisee ci réseaux sociaux yi di ko ñaanal nag yàlla parce que doomu aadama moom du nekk si xat-xat nga ko koy yéene déedéet loolu du yëfu jullit waaw nit ki moom ak lu mënti xew doomu aadama moom lu dal sa moromu doomu aadama rawatina sa mbokk jullit yéenal yàlla sunu borom dimbali ko taxaw ko ak lu mënti doon nag donc moo tax ñu ngi koy ñaanal foofu mu nekk yàlla na ko fa borom bi taxaw jàppale ko. Kaliphone Sall taxawaay bii nga woote mooy taxawaayu jullit ñu koy xaar ci yow di ko xaar ci kudul yow tamit muy jullit bi wala bépp mbindeef sax nag Ahmed Cisse am ay technique de communication yu mën a heurter sensibilité nag du ñàkk ñu ñëwaat ci bés ndax dégg naa Sanjoogu naan dafay heurter pour éduquer dinañ ci bàyyi xel def ci jàngat bu jotee kon boog Kaliphone Sall maa ngi lay fekk si ci sa taxawaay bés sama xol ñaanal sa waa ji en tant que jullit mu bañ a am jafe-jafe yu ko ëpp doole foofu mu nekk. comme niñ koy waxee rek dund bu sotteegul lu ne xëj na si damay gis am ñu si kontaan du encore encouragé wu ma li tax ñu woo ko police tey ba di ko def garde à vue parce que première personne bu ko wax loolu sax man en personne xam naa ni jour dina ñëw mu seetaan live bi wéet naag moom ma ne ko li ngay wax nii de boo moytuwul bés dina ñëw di nga si am jafe-jafe. waaw parce que Sénégal dafa am nu ñu bindoo dafa am noo xamante ni boo génnee di ko waxee noonu si réseau yi dafa am brigade bu tudd brigade de mœurs koy aay parce que ay jamono sax da ngay gis xale bu jigéen sax génn def mini wala leneen genre yëpp dañ leen si doon créer xëy na léegi la rek peut-être xaw ma tuma ndax yooyu léegi mu ngi am mais am na brigade bu tudd brigade de mœurs am na yu bëri la koy aay man en personne ma ne ko Ahmed sa kàddu yi boo ko woddul brigade de mœurs jour bu si jotee dina dal sa kaw. waaw moo tax nag xëy na loolu moo ko andil jafe-jafe dañuy ñaan yàlla sunu borom yàlla na ko yàlla taxaw yàlla dimbali ko ba mu bañ ci am jafe-jafe yéene wuñ ko xëy na njuumte la nit ku dul juum amul xëy na si génnam génne na si ay kàddu yoo xamante ni ba ci man mi di jullit rafetlu ma ko sénégalais yi bëri it rafetluñ ko mooy kàddu yooyu mu wax ne si ay juma war nañ fa mën di séddale naka sudul noonu donc rafetlu ma ko parce que mënoon na xool yeneen béréb yuñ ko mën di séddale yu dul lu toll ni ci néegu yàlla yooyu mais yàlla dogal ni moom en personne jàng na mais nit bu dul juum amul man damay jàpp ne dafa juum du tayeef boo jàngee xam lu yàlla wax nga xam néegu yàlla gi ni nga ko war a joxee cër jox ko respect war a yëkkati kàddu yooyu di wax ne que dañ ko war a di séddale ci néegu borom bi mais dafa juum man loolu laa jàpp. bu dee jullit dafa war a rafet njort kon boog nañu ci rafet njort jàpp ni dafa juum doomu aadama képp mu mën a juum bu dul njuumte tamit li mu ci jublu woon ba sa ngi ñëw mu ne fàng daaj képp ku am bët yu gis di nga ko gis. njuumteem la erreur la day am souvent dama ko koy ñaanal rek yàlla sunu borom soppi ko ci kàddoom yooyu parce que ñu bëri dañ ko doon naw ci ay kàddoom yi mu doon yëkkati di waxtaan jamono fekk commencé gul wax kàddoom yi muy yëkkati mais daal yàlla na ko borom bi taxaw. kon boog amin yàlla na ko borom bi taxaw bu dee lii moo war jullit maa ngi jël exemple ci yow Kalidou Sall su ma ci paree nag maandu ci mbiru waa jooju te seetaan ko ak yàlla sunu borom ba li mu namm ñu xam ko. mais tey man damay naan la plupart dañuy ne ku wax waxul ku jottali moo wax xëy na nag sama wax du neexati journaliste yi lu jiig njaag ñoom la parce que tey bu dee dañoo ne dañoo bëgg defar sunu Sénégal wala dañoo bëgg yar sunu ay doom journaliste yi yéen a ngi may seetaan muy site internet yeeg muy télé yeeg muy lépp am ngeen seen i njaboot am ngeen seen i ay soxna am ngeen seen i ay doom yéen a andi wax ji tey fi mu egg bu doon Ahmed Cisse kese la waxam ji ñaari nit a koy déglu ñetti nit mais bu ngeen xoolee tey journaliste yi ñoo dem tàllal ko micro ba ñu ko tàllalee micro bi nekkuloon en direct dañu ko enregistré bi ñu ko enregistré dem ba seen béréb bi ñu dégloo kàddu yi bu doon ñoom jox nañu cër sénégalais yi bu dee nee nañu bëgg nañu Sénégal bu dee nee nañu bëgg nañu suñu ay doom ñu yar leen du ñoom ñoo waroon jël kàddu yooyu tas ko ci internet bi xëy na nag dinañ ma mereeti ne Kaliphone saaga na journaliste man sama dëgg rek parce que tey internet bi ku jóg ne journaliste la koo gis ubbi na site léegi comme marché syndicat site Mamadou site Paate site Doudou site Kumba koo gis ubbi na site am sa caméra rek ubbi sa page YouTube tuddee ko site ca dëgg-dëgg ki wax
waxul dara ki Jotali moo wax tey fi ma nekk nii mën naa wax ku ma neex lu ma neex waaye su ma ko jàllalewul kenn du ci jot abadan daayman xanaa yàlla sunu borom ak ki mu nam xamal ak kii la faute ki wax wala ki ko waxloo ba noppi jàllale ko moo tax au fond man bëgguma joxoñ Ahmed Cisse li ma leer mooy borom xel mu yàlla lépp lu mu yàq togg na ko ba mu ñor ci moom waaye ñiy séddale bool yi nag ñoom la moo ci seen wàll. lépp tamit pour man xëy na état bi am na si part de responsabilité parce que bu demee ba jàpp benn Ahmed Cisse ndax wax na kàddu yi war na xool ban site mu njëkk partagé kàddu yooyu mu ne waat rang journaliste yooyu génnee wax jooju. waaw bu dee rek dëgg neex sunu borom. Kaliphone dëgg rek a neex sunu borom tey fii jamono toll état waroon na mën noppalu bu dee jumtukaay yi ñi ko war a yor ñoo ko yor tey yor site liggéey la kenn du ko bañ doomu aadama mu ngi ciy faj soxlaam ak i aajoom ba sax mën naa bañ a sonalati état ci jox ma liggéey mais à quel prix plus ngay am ay vues plus ngay am xaalis mu jaral ñenn ñi lu ne donte sax dinañ fësal lu yàq nit ba ci askan. parce que yaakaar naa ni nee naa leen bu doon benn Kaliphone moo ñëw toog page Facebook am mu wax képp ku seetaan dina ne Kaliphone de moo wax si page Facebook am waaye journaliste ñëw sama biir kër enregistré ma wax bi mu dégloo kàddu yi mu xam ne kàddu yi du kàddu yi rafet lan moo tax journaliste yooyu ñëw génne ko jox ko askan wi ñoom ñoo ñu yàpp te ñoom kenn bëgguñ ñu wax si ñoom naa tey dinañ ma mérite parce que man sama dëgg moo may jaxaseeg ñoom man duñu samay ennemi duñu samay cible mais tey gis ngeen ñan ñoo njëkk bind si réseaux sociaux yi Ahmed Cisse a été arrêté Ahmed Cisse garde à vue et pourtant ñoom ñoo ko njëkk a tàllal micro ne Ahmed Cisse waxal. Kaliphone science sans conscience est pure ruine de l'âme li ngay wax nii ku xam lan mooy communication ak dooleem ci dund askan moo ko mën a defee ni mu waree. La communication est un art. La communication est une arme offensive comme défensive. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. maanaam kaddu kun nekkal mu nekk loolu la doomu aadama fàtte moo tax léeg-léeg wax dina defar léeg-léeg wax dina yàq. yéen journalistes yi ay père de famille ngeen am ngeen seen i ay doom am ngeen seen i ay soxna am na kàddu yoo xamante ni Kaliphone mun na ñëw wax ko fekk kàddu yi wodduwul mais yéen bu ngeen ko jëlee mais woddu leen kàddu yi dem leen ngeen di toog bu ngeen di def seen dagg-dagg enregistrement xool leen yan kàddu yoo xamante ni wodduñu ko ngeen dagg ko teg fale yóbbu poubelle mais yéen loolu mooy jaay seen article pour lan ngeen am si dërëm lu ko jar sénégalais yépp ku ne di mbamb comme nee ngeen yéen ay jullit ngeen ay journaliste ngeen dëkk de 95% de musulmans mais yéen waru leen seetaan nit naan day tilimal diine gi bu dee li ñuy woote dëgg la si ñun waru leen seetaan ngeen di xool ñan ñooy tilimal diine gi. loolu képp a tax may woo sama frère di leen bàyyiloo xel ci seen montage yi liggéey da nga koy jox àqam waxuma nag ñi nga xam ni consciemment dañuy décider jël li bon jàllale ko ndax mooy liy niinal seen ceeb. daf ci bëri ñoo xam ni erreur de communication rek moo leen sonal waaye chaîne buzz yi nga xam ni ñoom luy indi coow rek moo leen ñor seen yoon ci lii day defaram day yàq ñooñu ñooy dëggi jàngoro jamono ñooñu bu ñuy monter sax dinañ fexe ba jël li nga xam ni moo war a def coow donte luy yàq la donte luy tilimal diine la seen yoon nekku ci. exemple laa leen jox bu dee da ngeen jàpp ne kàddoom yi dafa ëpp ba yenn nit ñi sax buñ ciy commentaire yéenay andiwaat ci internet bi naan lu ngeen xalaat ci kàddu Ahmed Cisse yi ñu leen kàddu yi dafa ëpp et pourtant kàddu yi ëpp yooyu yéen a ñëw jox ko askan wi yéenay ñëw dem si nit mu wax au lieu ngeen xool lu baax li ngeen génnee lu bon li ngeen sànni mbalit mais déedéet da ngeen di xool lu baax li ngeen sànni mbalit lu bon li ngeen génnee loolu moo ñu yóbbee musiba bi yëpp tey bu imaam yi demee ba dégg kàddu yooyu bu police demee ba dégg kàddu yooyu bu procureur demee ba dégg kàddu yooyu bu Jamra demee ba dégg kàddu yooyu kan moo ko partagé yéen journalistes yi donc véritable problème bi yéen la bu Sénégal tollee fii mu toll tey si yàqute ci dëngte am ngeen si part de responsabilité. dëgg-dëgg ki wax waxul ki Jotali nag moo wax nit li nga xalaat sa biir xel noppee ko kenn du la ko toppee waaye bés bu ko sa làmmiñ fësalee ba mu dal ci ay nopp ñu mën la ko toppee noonu tamit fekk si nit filmer ko muy wax lu ko neex sax aayu waaye boo jëlee sa temps monter sa vidéo tànn ci képp li mën a def coow buy tilimal diine sax baax na yow yaa tooñ sa askan wax dëgg ki wax waxul ki Jotali moo wax te dafa jot nag dafa jot ñu raxas penc mi sous l'arbre à palabre waruñoo nangu ku fay sotti ay neefreem ngir am lu niinal ceebam. yéen journalistes yi xaw ma journaliste xaw ma souvent du ma leen bëgg wax ay journalistes parce que man damay ne la plupart yaa ma gën a xam ay nit dëgër fit lañu rek ubbi seen i ay site mais ku jàng journalisme dëgg day xam lu baax ak lu bon lu ñu war a teg si internet
lu ñu war a teg ci télé ak lu ñu war a jàllale si rajo loo xam te boo jàllalee si rajo wala nga jàllale ko si télé ñëppay def nii seen gémmiñ loolu waroo ko jàllale parce que nee naa leen encore une fois Ahmed jour boobu vidéo yi defu ko en direct c'était pas un live enregistrement la kàddu yi rafetul mu ngi ñaawal l'islam lu tax ngeen bëgg ko tegal askan wi ñu dégg bëgg musulman yi mer mais luy andi musiba si réew waru leen ko jox nit ñi ñu coob ko yéen ñu ko jox ñu lekk ko yéen a tax loolu tey des ci internet bi ba fi ak 100 ans day des yéen a tax mu dugg ci internet bi te fi ak 100 ans day des après ñu ne néegu yàlla yi lii lañ fa war a def actuellement à qui la faute bu Ahmed faute benn yéen faute ngeen 10 moo tax Jamra bu doon porter plainte Ahmed it waroon na porter plainte journaliste yi dem tàllal ko micro jël loolu tasaare parce que tey souvent dañu ne président boo ko defee dara ki partagé yooyu sax complice la léegi Ahmed dans tout ça ana ay complice am. journaliste dëgg nag mooy ki xam lan mooy communication journaliste dëgg mooy ki mën a fekk guerre bu tar ci diggante ay réew mu ñëw sotti ci ndox mu sedd guy lépp ci dëgg ak njub fa la wutee ak li waa ji naan journaliste fa la wutee ak li waa ji naan animateur loolu tey moo bari ci penc mi tant que nag askan bi amul fulaak fayda jug taxaw temm ne lii la ñu bëgg ci suñu réew kaa yi dañuy gën di yokk rek ku xëy rek wax lu gën a rëy nga gis dof yëpp toppaat ci naan déglu leen li kii wax kenn du la indi lu mën a jëriñ askan wi lu dul ay waxu picc kese te site bu jóge ci lii daw dal ci lee ñun ñu topp ci mel ni ay mbee démb Cheikh Ahmed la tey kaaru mbaam la ba kañ ba fan lan moo waral tàll Cheikh Ahmed micro te coon ñaa nekk fi laaj leen Pape Sidi Fall fa muy rootee ndax yàlla ngeen mën ñoo indi lu mën a jëriñ askan wi à bon entendeur enfin tey sama xol neexul dafa doy dafa jot ñu rëbb tous ces sites et tous ces soi-disant journalistes nekk ñu fi lu dul yàq deru profession bu noble rien que pour leur intérêt propre li ëpp ci yor yenn sites yi titre bu jub sax mënuñu koo bind du ci anglais du ci français du ci wolof tey daal la wutum koppar yomb rek ba ku jug doon li nga doonul ku nekk di gàll li mu nàmpul waaye nag léegi mu jeex salut